Salam alaikum mbokku téléspectateurs yu Yadaka TV hein ñi nga mbékté baaxa baaxa ba contentement jàkkalu ñu tay seen télévision Yadaka TV tay nak ñu sétsu ndana bi nga xamanteni ndana kulli fadrin la tay boy wax animation bi Sénégal ma sha Allah mom bo néwul deux di nga né un ndax woné ay preuve tay nak ñu sétsu ko té ci kërëm am pour waxtaan ak mom kon nak ngeen téwul déglu sama waji Khadim Bey Padros Khadim nuy nala bokkar ma ngi lay fay ñu bari le waaw le char bu bax waaw di am bekté tay ak contentement bu yaatu ci set bi ngeema set ci di ci profiter bu bax di nuyu téléspectateurs pour Yadaka TV ñi nga xamé ñepp ñom ñoo sétane ma ngi di char bu bax tay tamit di la dalal ak jamm ci kër gi di la wax ni yow mom fi sa kër lo mom waaw ñu non mom yalla def nako wala waxtan bi dal lo ci bëgg rek ma sha Allah deug la sax li la ci fekk du ci fekk ñeneen ndax yow dafa am lu bari lu ñu bolé ma sha Allah way nak ñi nga am mbékté ak plaisir bu yaatu pour dalal la ci kër gi way kon ñu ko xamé ha ma mbugon xam kan moy Khadim Bey quoi kan moy Padros Padros fon la jaar ñu xam na ci radio yu bari ci Sénégal depuis bobu légui nak ma bon wax Padros lan mo nek jaaram ci radio Khadim Bey ab xalal la bu dëkk fi ci Sénégal nek ndaw lo xamé fi la juddo lu ci bari ci xalalam fi la ko passé ay ci da ci yenen dëkk la ko jall la ko passé ma nek ndaw lo xamé bi may xalal dama bëggoon musique nak ma sha Allah ñu dem ba passion bobu ma amone après mu di réaliser wu ci le tour Padros bi dogué ñew en 2007 si je me rappelle bien ci la commencé dugg ci milieu bi OK 2007 ma tambali di animer ay xumbal animer ay tour bobu may don nek ci animation culturelle yi ci shop musique yi di animer di nuy bu baax Cheikh Liza vraiment ngi lay xiar bu baax suma grand ni nga xamé tay mom la dan andal di animer yu bari ay tour ay ngenté ay xumbal ay mariage après discothèque internationale ak yenen dem nak ba instauré bu baax ci côté discothèque internationale OK mais la ta lolu dafa amone sama ben lidjay bo xamé c'est-à-dire sama grand lo quoi momo tudon Padros OK touru Padros bi fimu joggé exactement momo tudon Padros Moussa Mauritani la nek koku nak Padros ben espagnol bu nekone Cabo Italie et qui Espagne nekone meilleur DJ fofu lay ci partout dans le monde en fait ni mako meuna waxe ñu tuddé ko Padros par la suite ci lañu dem ba ci yag nak ñu tuddé ma Padros sama ndjay bobu biñu mako tuddé nak man le non duma Padros affaire yoy parce que gissone nañ dama bëggoon musique sama mag ndjay bi mom DJ le won da dan animer OK après ñu dem ba ci yag nak tour bobu ñu jox mako yalla def nak siou Padros tour Padros ñu jogé ci man voilà c'est vrai que sama grand bobu yag de siou machallah mais après dafa dem ba veri ki mën nga non nekatu ba Padros number 1 yaay Padros number 1 yaay Padros number 2 OK par la suite ci lay dem ba ben instant commencer di animer ci ay discothèque dem ba par ben jour ñu jël ma ben opérateur jël ma Orange djelma ma nek di liguey Orange di fa liguey lu yag di liguey ak ñom di and ak ñom partout un peu partout fi ci Sénégal ak ci sous région bek yoyu Orange nak ñom influencer bama exprimer wu pour mëna dugg ci radio OK mais la ta lolu ci la dem def ci formation centre culturel français technicien de son parce que man lolu la jang technicien de son OK par la suite ci la dem ci yag nak man pourquoi pas ma exprimer wu genné talent bi nek ci man muy wax bi ak yoyu mais wax nek lu sama liguey quoi man DJ mo nekon sama liguey affaire ak yoyu yalla di dogal ñu dem bama commencer am toute ouverture ni pourquoi pas ma dem exprimer wu ci radio ci la commencer dugg ci radio yi jarn na un peu partout ci yenn radio yi nek ci Sénégal ma ngi doré Djoko FM après Djoko FM jarn na Oxygène après Oxygène
ma ñew des médias bi mi sogué ubi nek fa pendant 1 an et demi juste après des médias ma def Dakar FM ma def RFM 4 mois après ma djugé fofu dem Africa 7 après Africa 7 après Africa 7 Wolfadjiri après fele bu mu tuddu ki Puissance FM ba tay ji nostalgie OK voilà ci teunk dal waaw fofu moy jar jar padro mais padro nak dina delor ginaaw tuti quoi sa ñew ci Africa 7 parce que gis nañ ñun ma ko na xamne dañuy déglu radio yi té radio bu ne xamne ngi Sénégal mais ba nga ñew Africa 7 rek Africa 7 am buzz quoi man gaay xam Africa 7 ku nekk dina Africa 7 lool manam sa fugu bo nga duggu Africa 7 lool la la quoi non Africa 7 talumako dé ah mais fekk mu takko mais man waxumako dé sénégalais ñoko wax waaw bon amna ben touche bu ma ci apporter nak OK li tax ma apporter ci lool parce que bu may ñew Africa 7 dafa fekkone Africa 7 tej OK takatul presque 1 mois radio du daxul bima directeur bu wowe Jules mo ki Josson moy préfecteur de commune walé ci occasion bi Josson ni ma paro Ousmane ko waaw mo ma dama bëgg ni ligue ensemble nangam sangam kërëb fek instant bobu bëggon na gënne li nek sama dënd jotot na pour ma gënne ko voilà parce que jotot na jaar ci radio yu bari amon na ci dënd bi mais instant bobu la doon doga jot pour ma gënne ko OK ma ñew maniko jo mën ma na man ko radio bi de gëm na ni dina fi def lu fi kenn deful dina ko jël toj ko ba ñepp diko deg mu may bo si tol animé rek nga yé nice mais yoy yep xam nga lan la ngëm ngëm la ak am lu nekk ci sama bir deñ ak lu nekk sama bir xol ma tay doon liggéey ak xol ma doon liggéey ak jégg ma doon liggéey ak ngëm ngëm ak bëgg sama liggéey aussi yalla dimbali ma sama yéene bima amone machallah mu ant ci ñett at yi ma def Africa 7 manam 3 ans yi lepp lo xamanteni rek ni ngi won ci sama deñu genné nako def ko fa ba après ñu déglu Africa 7 bu baax mu amat audiment bu normal amat téléspectateurs yu bari machallah gaay diko suivre c'est-à-dire amat audience ci radio bi ci télé bi ba gaay diko sétane bu baax diko déglu wala lool nak lepp likoy may moy boy def dara rek def ko ngëm ngëm li lay def non dama koy def ak ngëm ngëm dama koy def ak sadi sentir nako fait voilà c'est ça quoi ouais ouais nga jugué Africa 7 après ñu dégg la ci Wolfadjiri mais nek Wolfadjiri jek jek dékk duñ xadi mbay après nga dem puissance comprendre nga ñu xey un bonjour rek dékk duñ xadi mbay fenn quoi xadi mi jugné Wolfadjiri jugné puissance té aussi puissance nak fa nékkone nek directeur général nga dirige puissance FM mu nek lu nice trop auditeur yi bari xam nga gaay apprécier ligue bi jaar nice machallah ñu xey un bonjour rek deggu duñ padros quoi ñi nan Khadim Bay dañ ko dakh Wolfadjiri ñi nan Khadim Bay dafa japp boy jigeen yi ya bu gëna xam di doxan ci xalé jigeen yi waw ñu ne Khadim Bay dafa japp kep ku jigeen ci nek Wolfadjiri rek Khadim Bay doxan na nga ñu ne loolu Sid Lamine degg Sid Lamine ñew wala ba nga ñew mënal dakk na la bis ni nga tay bu liggéey sama radio rima bo mu degg ni ko mom bon question bi de mom neena lool retard tamit bon lool li ma ci wax moy Wolfadjiri dama fa dem liggéey fa liggéey bu rafet ma liggéey fa ak yéene comme ni mako liggéey Africa 7 bima liggéey Wolfadjiri ci yéene sax liggéey mako Africa 7 parce que Wolf bima fay nek défilé won buma bëggone relever ma ñew nak machallah ñu jox ma bop lañu doon sentu ci man bu ci bari ma jot ko fa def waye jotuma yeggale ndax may ñuma ko bok non la ko mëna waxe ngir ma yeggale ko ma nek Wolfadjiri lu yagg par la suite ñu dem ba ci bir ñu def ma directeur général bu Wolf 3 ñu tuddé ko won Puissance FM ma nek ci directeur général géré ko 8 mois ma jekki jekki ay ciow am ci souf ci digënté radio bi Puissance FM ak Sidi Lamine Niass ak Cheikh Niass ñu dem ba ci yagg ñun ma paroos dañu arrêté radio bi
légui arrêté personnel bi fi nek yépp yow nga ñew ci Wolf 1 bi nga déllu wat ci télé bi amna détail yu bari lu ci am nak parce que lolu digënté détail bu moy xalé jigen nga japp di doxal nañ lox lolu détail yékk séguñ fofu détail bi mom lolu dina la ci wax xalé mom mbirum xalé jigen dama nga daw non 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 dawuma question ok wa c'est bon dama lay wax juste ci puissance fm waw après Sidi Lamine le won ak domam ok ci affaire dañu tecc radio bi man nak d'accord na ñom ñu tecc waye duma nangu arrêté ba paré di continuer di animer ci Wolf 1 bi personnel bi nekkon ci puissance fm ñep dem tok sen keur te liggey ñu te man ma nekkon sen dit ok duma ko nangu mu lolo waral sama genn Wolf Fadjiri c'est à dire ñu bari xamuñu won cause bi exactement cause bi moy dama dem ba sentirotuma sama bop c'est vrai que defuñuma waxuñuma toñuñuma mais condition yoyu la dul won d'accord ok pourquoi duma ko d'accord parce que do jël ay nit yo xamanteni da nga len di liggey lo jëlé len ci liggéeyu kay indi len ci sa liggéeyu kay ci sa bërepp ok ñu dina liggéey ci sa di liggéeyal ci sa entreprise nga xey xey rek bëgg len arrêté ñu dem tok seen kër man lool moma metti won motax awma won sax sañ sañu dem di liggéey ci Wolf ñu di togg ñu met di togg di animer ñu dégg patros kon da fay melni que njit bi ma nekkon dess na ok mané nak damay xex lolu may xex lolu di xex lolu di xex lolu ba dernier momo xamatuma won fuma tek sama tank obligé de démissionner Wolf Fadjiri ken dakuma ok ken dakuma man ma tok bamou neex ma ma démissionner bima démissionner nak wo wat nañuma ba sonu man ma demantul parce que dama luma xess ba nit lolou la rek man lolou la man ma tok bamou neex ma mané damay arrêter encore une fois ken dakuma Wolf Fadjiri jam la fa sekk ak ñom muy Sid Lamine sama papa ma diko nuyu bu baax diko xiar di muy Cheikh Niass domam ma diko nuyu bu baax diko xiar muy Lissa Ndjay mi ma xamantene ñi nga doon digëndo ensemble ak personnel bi fa nek yépp jam lañu sekkon man ak ñom muy kenn kuma fa mësa sekkal quoi que ça soit voilà mbirum xalé jigéen ñi nak jaaxal na ma lool su fekke par rose ya la nga poser question bi sax mané néna par rose bay dafa nekkon bir Wolf Fadjiri top sa xalé jigéen di doxar rek ba sax ñu ngi no wax naan parce que ba nga fa nekké before minuit mu ngi no am mais détail bari wi motax gaay éliminer émission bobu nonu non lolu am parce que dem nañ ba xalé jigéen di xex seen biir ndax na ki par rapport nobla man la nop par rapport doxan na man la doxan détail bari seen biir ñu xex xulo après détail bari si lamine nak lañ arrêté émission bi lolu amul nak lolu amul sérieusement sincèrement ok lolu amul té musuma ça di gor la nak xalé lu gor la dama wara ça di ni ko mëna waxe dama wara labat ok waye nak dina am lo xamanteni duma ko defé ci sama liggéey kay ba bamuy ñaaw même su fekké da fay am sax damay am ci numu gëna rafété parce que du même bu du dara limay nek xalé kilifa la ok amna yu bari yu may bañ mais nak juste pour baña sori ci question bi lolu mom amul ok non sérieusement lolu amul té amul ben xalé bu jigen bo xamanteni bon mën na wax kenn mën na taxaw ni patros mi mësoon nañu xex dara waye à part fofu ci bir Wolf Fadjiri musuma wax xex kenn salam alaykum malikum salam mais ñepp samay xarit lañu dima samay jigen lañu bëgg ma nak sori ci man lolu okay. wala ma yag di len xexat ci lu bari ñom tamit ñu yag di ma jappalé ci lu bari okay.